Papa kii sama xarit la Jibi nga tudd. Jibi na nga def maa ngi fi alhamdulilah maa ngi fi nga yaa ngi jàmm baax. ngi ziar baax alhamdulilah baarikàlla jàmm baax. dañoo àndoon tey ma ne naa indi versement bi. waaw versement waxoon naa nga ma koy avant parce que man bëgguma dalay pele jàpp. am na lu ma la waxoon dama ko respecté yow tamit. waaw loolu dëgg waaye dama bëggoon ñëw pour gisaale ndaw si. xam nga Anta moom dama ko namm te kër ga wéet na papa wax dëgg saa kër ga wéet na ma seen nga déggoo ma Anta ma nekk ak moom moo gën versement bi nag moom def naa ko indi ñoo ko ñeent téeméer. ana Anta moom papa. Anta 1000 francs ma jox de. waaw dese 1000 francs mu ngi nii waaw yow. góorgóorlu ñàkk a soxla te ko dabu dara nekku ci. parce que lii nii l'islam booy xool sax xam naa ne ñàkkul bind na ko. yàlla moom dafa bañ tàggali ko takk la njëkk a wax su ma jumul parce que man mos naa jàng arab Papa Gueye parce que il àq yooyu yëpp fa laa ko jàngee ay sëwur Ramadan ak yu bëri fa laa ko jàngee daanaa nafar tim sa alxames. moom fu mu ne dama ko woon gis ba nga may dem. moom nag xam naa ne ñàkkul mi ngi ci biir mi ngi ci néegam. kon xaaral ma déet toogal du demee noonu. dama ko gis. déedéet pour lan ngay gis. dama ko gëj a gis. waaw léegi nag gis bi waxante wu noonu ak yow léegi gis bi xam nga nu muy demee danga may jox 1000 francs bu ko defee ma dugg ci biir génneel la ko. papa yow da nga ko wan teel ama taxaw ñu ñu waxtaan. bàyyi ko am na loolu ñu ne dañ koy waxtaan. kii yéen a sa jabar bàyyi ko déglu moom. sama gaan nga bu yàq. xale di nga ànd ak dëgg bu baax. lii la parce que tim yàlla baax na daal. ma ñëw ñu toogal maa ngi ñëw. lii xam nga mënoo koo dëkkee mënoo dëkkee lii xam nga ne lii mënoo koo dëkkee. booy Joppam moo war a ñëw sëy. paa bii ma gis xaaju sax bay bàyyi bool. nga jàpp ni dafa neex ku mu doon nii ngay continuer. moom yàgg na de. waxal alhamdulilah rabbil alamin. man kay yàgg naa sant yàlla moom. waxaat ko alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil yàlla alamin. kenn du jug di ko sant yàlla bul jug di ko sant. bu gaawee de moom bu ñëwee moom ba ma gis ko ma ne. moom nag nee na daa génn daa dem tuur léegi xam naa ne soriwul daa dem tuur. papa xanaa bu muy dem tuur dama ka fàtte woon dama ka fàtte sànq la sama xel jékki-jékki ba dem ba ci dëgg fugg ba sonn kenn wuyu ma xam dafa dem tuur. parce que ni ma wax dafa dem tuur. waaw kon jox ma samay 1000 francs ma yóbbaale. su ba ñëwaatee indi ko. ama déglu leen papa maa ngi jégalu bu baax sama kilifa nga am na kàddu yoo xam ne waruma di ko yëkkati ci sa kanam mais yow li ngay def kilifa du ko duni doxalee soo yoree jaboote leen da ngay xool ni ngay doxalee sa diggante ak sa njaboot waslo ak tamit sa diggante ak sa njaboot. ama mi xanaa yërëmoo ko mu ngi daw sa kër boobaak léegi lu mu liggéey jox na la ko jox ko sa doom mbëggeel mën naa romb foofu man mii sax chaque jour mu laaj ma jox la man damaa dem ba mënatuma moom it mënatut ndax lu ñoroon lépp jox nañ la ko nga dawal yërmande lii du commerce dangaa war a yërëm kii yërëmaale sa doom nga digal ko ni ko demal nga sëyi ndax kat kii li mu wax sa doom ji aayut li mu wax aayut yow kay xanaa yaa bëggati xale bi kenn umpalewul ne moom la bëgg moom la bëgg rafetal diggante bi ñu ànd sëy bi barkeel ñu ju ci ay doom yu barkeel mais nii ngay def nii mu ngi bëgg a yéeme trop man na xaritam laa moo tax mu indi ma fii ma bëggoon nga jéem a dawal comparaison ñu xool nu defaraate sëy ba mu gën a rafet te coow ba ñaaw loolu daal laa bëgg suñ kilifa nga nag xoolal nañ ko defee mu gën a rafet rek yu jégalu bu baax nag. tooñ nga ma da ngay bàyyi ba korite
nga sol sa yor olof jow baal ma àq ma soog laa baal ndax li nga def léegi baaxut ndax doo fekk ñaari amoureuse ñuy toog di waxtaan seen diggante nga yee yaay xaritam nga ama di nga ànd ak nit mu lay siiñ ba mu weex fekk nekkul sa xarit yow yaa ngi defar pour sa soxna ñibbisi kii amul dara la muy wax loolu ñëw fii naan papa li nga nekk du yoon li nga nekk tegu ko fenn ndax sa doom yi da nga kaa war a sëyloo ndax nangam ak nangam ak nangam dégluwuma ko dégluwuma sa xarit bi. papa li mu wax dara nekku ci. dara ngi ci. lu rafet doo nga wax. ndax damaa xas. papa xasuma la mais dama laa wax dëgg yow nag xool naa ba xool mais négocier yi bëggoo ci dara fi nga ko jàpp foofu nga ko bëgg a continuer te ñun nag nekkuñu fi di négocier sunu jabar dañ koy jël ci nii wala ñu jël ko ci naa. ah baax na maa ngi koy xaar. négociation bi nag mu ngi bëgg a ëpp doole te lu ëpp tóor. ah maa ngi koy xaar. mel na ni tey man maay sëy mel na ni tey man maa fi ñëwoon ñaan ci man maa ñëwoon takk si sa doom. baax na maa ngi lay xam naa ne yow mii commencé goo te sax bàyyi goo amaa déglu ma ba ma arrêté damay bàyyi ma wax ak kii ndax kii xamul buur dee na buur saay na nga xam buy tëral nañ ko rendi waaw loo xam waaw bu ma joxoñ lii dañ ciy dem ba police dem ci tribunal bu ko laajee lu mu laaj dinaa ko def tawoon boo ma xoolee xam ne lépp ma si caaxaan te dinaa def li mu war yow di nga paye les pots kese yi nga xam ne lépp yaa ko def yow nii nga mel sa kër nii nga def lépp li ngay def lépp li ngay def ci li nga nekk ngay def ak sa zone bu non man ngay wax la man ko déglu ma kii yow doomu yaa fi jur waaye da nga leen jox suñu wala ñu dem police yow ni nga mel bon wax ko may kat may bon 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 ay war mu nekk ci koor ba nga jooy mu ne woon ci koor bi nga jooy man maay sa borom ban ndogu nga xam maay kan police booy police la dugal de xam na li ñu yoon may dañuy dem ci yoon pour nga jox xaju suñu jabar booy teema maslaa ñoom rek xool wala delloo anta waaw tantaasu te dama ne woon saa yi nan la sees rek ndax daa am loo xam ni dañ ko war a waxtaanee man nag li ma la bëgg a wax nii cant la rek ak ngërëm ndax gis naa sama waa ji ni nga ko téye ndax lu yendu ci moom lu ne dina fanaan ci man man it lu yendu ci man fanaan ci moom ndax ay xarit lañu ma moom wax na ma nag ni nga ko téye ci kër gi nee na ma bu jooyul yaayam sa jëmm ji moo tax ndax téye nga ko comme ni ndey war a téye doom manqué wul dara ba mu ñëwee ba léegi gis na ni nga ko téye ci kër gi ma lay doole rek di la wax nga gën koo jàppale ndax guddi yi metti na ci moom de xam naa nag du la mën a wax lépp ba tax na ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di la ñaanal rek loo mën ren diwén nga mën lu ko ëpp. ñaan googu dama la koy delloo si di leen ñaanal man maa leen war a ñaanal ndax génn gudd golo gudd na waaye lu ca dal borom yëg ko te seen ànd bi dëgg la ndax da ngeen di xale ba nekk ni yéen a ngi ànd lu yend ci moom fanaan ci yow lu fanaan ci yow yendu ci moom. sama xarit la sama waay su ngeen defee jotaay bi toog daf may neex dama doon génn de waaye da ngeen maa ñor moo ma tax a dëpp ñëw toog ñi mu doon àndal ak ngeen a bari woon waaye yow mi gore doomu yaa ci des de. tante doguma la sax waaye soo waxee ci jëmm ji balaa ngay jàll faw ma am lu ma la ci wax jamono ji yaakaar naa ni ki ma gën a jege yaakaar naa moom la ndax moom xam na sama biir xam na sama biti
xam na li may dund yépp di yëkkati alalam di ma jox ah ñoo ko bokk saa yi. di ma defal loo xam ne tey mën naa ne amul mbindeef buy taxaw ci kaw suuf defaloo ma ko yow tamit ma lay sant bu baax ci ni ngay doxaleek man ci kër gi maa ngi lay sant bu baax sama devoir la yow man duma ni keneen day sa yaay de man maay sa yaay yow sama doomu bopp nga foo nekk lu la mënti dal dama koy yëg ndax bëgg bu ma la bëgg sama xol xam ngeen nag man damaa sori ci yow mënu maa wax ci yow leen waaye sa papa nag damaa bëgg nga comprendre ko nga xam ni daa jëm mag xel mi naax tante man sama papa sama kilifa la lépp lu ma def rek am na ci droit ndax mooy ki nga xam ne suñ borom moom la jaarale ci man ma ñëw fii kon kooku lépp lu ma mënti def rek dama ciy sant yàlla bu baax ndax nag moo ma yor ba ma toll nii ba ma man tey ma mën a tukki mu yóbbu ma suñ borom dogal li muy dogal kon tey népp nu mu réagir rek dinaa ko téye ci sama xol di ko gën a joxaat cër bi ma ko joxaat. tanta su kii gaynde la de c'est que man maa mënut a muñ muy dund yenn métti yi rek moo tax ma ñëw toog nii mais bu dee moom ak moom sax yii sax du ngeen ko dégg ci làmmiñam gaynde dëgg la. dëgg la moom ndax bu meree kenn du xam su kontaanee kenn du xam. dëgg la dama koy ñaanal daal fu mu toll. man nag damaa bëggoon a génn damaa dégg sa baat rek may ñëw doon xool man xam naa ne sax yow. bu ma ñëwee ñu laaj ni nga def nii moom macha allah ma génn kon dégg bu sa papa ñëwee nga ne ko génn. macha allah waaw tante jërëjëf waay tey sama waay. mais jàppal ma si li ñu seetaan. ah mais yow tey kan nga ko du Barça. Barça Bayern. saa yi nag moom du ma ko laal fenn moom fu mu ma fekk rek mooy loolu.